National de référence mooy bras technique état aujourd'hui atelier bi c'est pour que ñu partager benn document boo xam ne mooy référentiel pour contrôler bépp matériaux bu ñuy fabriquer ci biir Sénégal ci biir réew mi wala bu ñuy importer. Par exemple suñu jëlee exemple fer buy dugg ci bu ñuy importer di dugg ci Sénégal balaa muy dugg ci Sénégal laboratoire national bi moo war a dem port par exemple prélever fer bi yóbbu ko ci laboratoire yi saytu ko xool ndegam qualité bi est-ce que fer bi am na qualité balaa ñu koy génnee dugal ko ci marché bi bu dee fer boo xam ne ci Sénégal lañ ko defaree laboratoire national également mooy dem fu ñu koy defaree xool nu ñu koy defaree est-ce que respecté na normes yi xool fer bu ñu defar est-ce que respecté na normes yi balaa ñu koy n'est-ce pas autorisé ñu def ko sur le marché du Sénégal xam naa loolu dana tax ba lu ñuy gis ni bâtiment yuy daanu wala yoon yuy yàqu xam naa dana wàññeeku bu baax parce que matériaux yu ñuy utiliser day doon ay matériaux de qualité te acteurs yu koy jëfandikoo aussi day nekk ay acteurs yoo xam ne dañu am les compétences techniques parce que laboratoire bi agréé na leen donc tout ça va permettre que Sénégal dem ci kanam ci secteur boobu. waaw LNRBTP di ko fàttali rek LNRBTP autorité de régulation la gis nga ARTP nu muy réguler télécom gis nga ARCOP nu muy réguler marché public LNRBTP noonu lay réguler secteur du BTP parce que état dafa gis ne mi ngi investir ay milliards yu dul jeex ci secteur du BTP mais day gis ne loolu lu mujj parce que yoon yi day teel a yàqu alors qu'on a investi des milliards bâtiment yi di daanu ay nit di ci faatu état bi décidé nag ko foog mu régler loolu te loolu ku ko mën a régler mooy laboratoire national de référence n'est-ce pas qui va regarder ce secteur-là. Voilà. Professeur Chérif Baldé, directeur général du laboratoire national de référence des bâtiments et travaux publics LNRBTP. Merci. Voilà.